asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk yi ñuy topp ci internet ba rawatina ci seen chaîne bu muy Serigne Djily TV mbokk yi ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziara, ñu ngi leen di balaq, ñu ngi sàkku ci yéen ngeen baal ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daarayni di sàkku ci yéen ngeen ñaanal ñu ko. bis ni démb nag ñi nga woon ak yéen ci gént ëmb ban defoon ci tuuti ci ay waxtaan bañ jotoon leen ci may sax ay tegtal ci koo xam ne da koy sàkku ak ku ëmb ba noppi lu koy wattu maanaam ci tegtal yu ci baax ak ku toll ci war a imbi te mooy wasin mu toll ci amu mat. kon yooyu bu la yittale rek man nga xoolaat vidéo yi nga xam ne jàll na. ñu bari nag tegtal yi dañ koy laajaka laajaat fekk yàlla def na ñun bu ñuy joxe lépp la ñuy joxe wala ñu bàyyi amul dara loo xam ne danañ ko ci bàyyi ci suñ coobare. bu ko defee nag boo ko dégloo rek noonu ñu ko waxee ci vidéo yi rek noonu la amee boo ñu woon di ñu ko laajee duñ am dara luñ la ci mën a dolli te boobaa sax mën ngaa fekk ñu nekk ci yeneen yitte yoo xam ne sax duñu mën a waxtaan ak yow bu baax a baax. kon loolu nañ ci bàyyi xel bu baax rek bu ko defee boolem tegtal yoo xam ne joxe nañ ko rek ñaare amul luñ ciy yokk amul luñ ciy wàññiwaat noonu lañu ko jotee noonu lañ koy jëfandikoo it buñ koy joxe noonu lañ koy joxe mu mat sëkk. kon nag mbokk yi tey ji ñu dikk ak yéen ci gént yi nga xam ne yu mat a jàppale ci koo xam ne dafa ëmb yoo xam ne it bari na lu muy daje lool nga xam ne incha allah danga ci mën a dimbali sa bopp danga ci mën a dimbale it ba tey ci ñi nga xam ne dañuy woote di laaj gént bu dee ci téléphone bi ak wala ci whatsapp bi loolu dana am lu ciy warlo na ngeen ci bàyyi seen xel bu baax. amu nag xam nga ni wolof da koy wax jigéen ju wérul la koy tudde moo tax ñaare boo ko géntee bari na lu muy tegtale ak wéridi léeg-léeg nag mën naa tegtale ëmb boo xam ne buy waaji dikk la rawatina bu fekkee koo xam ne da ciy ñaanlu bëgg ko nit géntal ko wala nit géntal ne la dama gént nga ëmb loolu mën naa doon ëmb buy dikk ci yow loolu mën naa bañ a soppi ko. ba tey bu fekkoon ne da ngay listixaaral ku wéridi wala yow mu wéridi ci sa jëmmi bopp nga gént ëmb loolu dana tekk ak wéridi mu nekk ci sa biir. bu dee da nga gis doomar mooy liir bu juddoogul ne ci biir ndayam nga boole ko gént ci sa ëmb boobee loolu day tegtale feebar bi feebaru rab la. góor bu géntee moom ci boppam mu ëmb loolu dana tekki ab coono bu muy am rawatina nag su fekkee daa bëgg dugg ci dara ak mbir mu bëgg a doon loola bu ca géntee ëmb loolu bàyyi ba mu teey ca bu baax a baax. bu fekkee xale it moom nga géntal mu ëmb wala moom ci boppam mu gént na la dama ëmb loolu mën naa tegtale ak wéradi ba tey ci moom. bu fekkee da ngay listixaar sëy nga gént mu ëmb soxna si ngay listixaar nga gént mu ëmb loolu mën naa nekk ak wéradi jum day nëbb ci boppam. ku gént ëmbal jigéen mën naa doon jigéen jooy tooñ maanaam koo xam ne danga koy teg ay tuuma joo xam ne du dëgg loolu bari na lu muy doon lool. léeg-léeg nag bu dee ñuy sëy kenn ci ñoom da ko géntal moroomam maanaam jigéen ji moom ci boppam jëkkëram gént moom soxna si am ko ëmbal yu mel noonu sax day indi xel mu tey ak ñàkk wóoladiku ndax loolu mën naa yaakaar ne moom ci boppam
mën naa yaakaar ne moom ci boppam soxna si day mooy yàlla fekk boobu benn day am ku koy teg ay tuuma wa illaa muy faru rabam yaar yooyu lay doon. léeg-léeg it jigéen ji ci boppam mu gént gis jëkkëram am soxna sum ëmbal moom it loolu day indi jeexi jaax ci moom ndax day jàpp ne jëkkëram day am keneen ku muy moyal yàlla fekk boobu dafa am beneen jigéen ju mu seqal joo xam ne moom ci boppam da ko teg ay tuuma waaye du relation sexuelle bu maam yooyu léegi day am ci gént yoo xam ne ñaare boo ko géntee wala nga géntal ko sa morom rek day indi ak wóole dugg seen diggante fekk boobu tekkiwul loolu leneen lay tekki. moo tax am na ci gént yoo xam ne leerlu ko ci ñi nga xam ne xam nañ ko jamono ji nag bari nañuy wax lool waaye yow mi nga xam ne am nga xel tey déglu boo yàggee déglu rek sa xel dana am lum la jox. kuy ñaan aajo gént ay jur yu ëmb moo xam jur yi ay gàtt la comme xar ak béy moo xam ay nag la loolu day tekki aajo juy bëgg a faju rawatina nag bu fekkoon ne da ngay ñaan wërsëg wala nga yor aw turu yàlla wuñ lay soog a jox nga tàmbali ko gént gis ay jur yu ëmb loolu dañ lay xamal ne tur bi turu wërsëg la. bokk na ci ba tey màndarga sa soxna jël ëmb mën nga ko xamee ci nga gént gàtt boo xam ne dañ la wan gàtt bi gàtt bu ëmb gàtt boobee mën naa taxaw sa taxawaayu soxna. boo noonu lis sa xaar sëy ba tey nga gént ñu ne la kii du ëmb ñu wax la ko wala ñu ne la gàtt bii du ëmb wala bëy bii du ëmb wala nag bii du ëmb dañ lay xamal ne ku baax la wala wërsëg la waaye balaa jël ëmb mën nga cee sonn lool. bokk na ci yow mi nga xam ne danga ëmb nag danga nekk jigéen ju wérut am na xeeti gént yoo xam ne boo ko géntee bàyyil sa xel ne sa ëmb mën naa am jafe-jafe bu boobaa nag mën nga ci jug ci wàllu docteur jug ci wàllu ñaanit ndax yaarey gàllankoor nit wéradig saaxir ak wéradig baatin te loolu lu ci nekk am na ñoo xam ne yàlla may na leen ci. bokk na ci nga gént di yow mi ëmb nga gént di gis deret lu bari loolu mën naa tekki avortement buy bëgg a dikk wala nga gént ay nen yooyu toj wala nga gént am ko seqal maanaam jote diggante góor ak jigéen ngeen am relation sexuelle wala nga gént ngelaw dugg la yooyu yëpp boo deful nànk ëmb boobee mën naa may jafe-jafe mën naa tuuru. kuy ñaanal ku tawat nag wala nga jox ko garab wala boog ñu jox la garab yow nga koy jëfandikoo nga gént ëmb ba ci yàgg nga wasin ci biir ëmb bi loolu dana tekki ak wér dana tekki jafe-jafe yu den ba tey ku nekk ci ay jafe-jafe ci ay xat-xat boo génte ëmb wasin loolu dana tekki jafe-jafe yu jeex ndax wolof day tudde wasin jigéen ju wasin maanaa mucc na mooy mucc na te dëgg-dëgg sax mucc la te gént lu bare bari day dikk ci orf mooy aada loolu bari na loo xam ne ci gént ci orf lañ koy firee ba ci sax koo xam ne dafa ne ci kaso waxtu génte ñu wan ko jigéen ju wasin moom it ñaare lu gën a bari léegi tey mu génn del xalam nag lu ñu la waxul te junj war naa doy boroomi xalaat. kon mbokk yi tegtal yi ñoo leen may mën nga cee joggi nag mën nga ci am ak dégg-dégg ba yiñ la waxul sax nga mën koo xamee ko ci yi ñu la wax ndax gént kat mënisuta wax lépp ay junj la rek ak ay takk-takk yow ci sa jëmmi bopp waaye rafetal njort yi ñu la wax daal nga jàpp ko wax ma ne nag saa yoo ko génte moom waaye daal bari na lu muy daje. kon mbokk mi ñu lay fàttali ngay wéy di abonné ci chaîne bi ak di ko tasaare ndax bokk na ci li koy yëkkati bokk na ci li koy dundal wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.